nit ci boppam. yar faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom. xalifa la ñu àndal ñun ñi xalifa la ñu àndal xalifa la ñu àndal ñun ñi xalifa la ñu àndal moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuur doy nga kilifa soxlay Sénégal di galal gan gi Ababacar Sall di siyaare bu baax di ñaan yàlla na yàlla defal la jàmm defal ko mbooloo jullit yëpp di wax ni wax dëgg yàlla am nañ ci yow yaakaar c'est parce que ñi ngi fi am fii ci département bu Guinguinéo ñu ñëpp nit dëkk bi lañ mu commencé ci Babacar Ndiaye bu Guinguinéo ci ngoon woote na ba sonn ñii sama baay ñoom ñëpp am naa ñoom voleur ci bi ñuy liggéey ak bi ñu liggéeyu lépp pour gàttal la wax ji rek mooy Mbaye Ndiaye saanu ju muy dëkk Njaago suñu doom la suñu rakkal suñu lépp la boo gis nañ ci moom jar ak tekk kon soo ñëwee ci dëkk bi ànd ak ñoom kon donc dañ lay ñaanal rek yàlla dimbali la di la wax ni wax dëgg yàlla ñi nga yor ñi nga àndal fii ci commune bi amuñu benn problème xaw ma ko ci ñoom donc loolu laay ubbee sa wax daan di la ñaanal la Xalifa Ababacar Sall fii mooy Maka Mbaye dëkku maam Cheikh Mbaye la bokk ci commune bu Guinguinéo di la ñaan di la dëkk bi sa dëkk say bopp say rak say jarbaat say ñëpp a ngi kon di la wax ne dëkk baa ngi nii nag bari na ay mébét yuñ fi naan yu àggagul yu demee na ci aw yoon dem na ci courant bi dem na ci lépp ci wàllu ndox santé gën a jafe-jafe bi mooy santé kon donc li ngay ñaan Xalifa Ababacar du ma guddal parce que gis naa sa tool depuis panal ba léegi maa ngi la dégg jiital ci nuyu bi Cheikh Mbacke Sow nit ku baax la ku am cofeel la si nit ñi ku baax la ku am cofeel la si nit ñi ku am kàddu la si département bi man xam naa ko bu baax kon donc man damay jéggalu rek di ko ci waxtaan di jox sama kàddu bi bàyyi laaj mu àggale ko nim gën a rafete ak gàttal baax na jërë ngeen jëf yàlla na yàlla defal leen jàmm yàlla na yàlla defal leen jàmm baax na jërëjëf. macha allah amiin ak jërëjëf papa jërëjëf wax ji leer na kon ñu jox suñu tonton Alaaji Gueye moom tamit mu jël kàddu gi yeggale ko bismillah. bismillahi samil alim laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. asalaamaaleykum yéen waa dëkk bi asalaamaaleykum yéen waa dëkk bi ñoo ngi leen di nuyu góor jigéen mag ndaw di leen sant ci taxawaay bi tey nag kii di Xalifa moom ñëw na fi ci wàllu politique waaye ci wàllu politique ndax xëy na yéen gone du xam waaye mag dana xam ndax man bi ma nekkee Dakar nekk fa ci moom yar ak i teggin laa ko xameel ak bëggi bokkam kon su demee ba tey jii yàlla dogal mu am fi leader bu ñuy wax Mbaye Ndiaye moomee di sama xarit yàgg naa bëgg a gis Xalifa mii ay jamono sax dem naa seeti ko waaye keroog gisuma ko ba doomi nijaay Maodo soirée laa mujj téléphoné ak rakam moom mii ginnaaw gi yàlla dogal moo woo sa papa muy Alaaji Baba moo woo ko waxtaan ak moom mu ne ma heure bu ngeen ñëwee maa ngi toog tey léegi nag li ñuy yëkkati mooy kii kaay jël beneen micro bi kaay jël beneen micro bi waaw kaay jël micro bi kaay jël micro bi waaw Moodu mii maam Cheikh bii keroog bi mu ñëwee ni ma bàyyi Alaaji ma ne mu ne ma man day dafa am ku ma àndal ba may tuut tànk ba léegi di jàng mosuñoo tàggoo wax ma say mbir ma ne ko yow day dimbale nga ma ndax mu ne ma ne ko Xalifa day bu fekkee ci wàllu bokk la na yaay laa war a fitu ci moom ndax mu ba yaayam ilimaan ñoom ay maanaam doomi bàyyi lañ mu welbatiku
bokkaat ak Modou Seye ñoom Modou Seye yaayam ak sama yaay baay ñoo bokk ndey ak baay xoolaat ak it soxna waaw kon say najaay lañu loolu moom mii mu wax ma ko man ko loolu sawar naa ci ma bëgg nag nga jàppale ko ngeen bokk liggéey ndax xale la te yaakaar na la topp kon li ngay wut bu la ko yàlla mayee nga jàppale ko ngir yàlla muy xale ak dëkk bi ak département li ci des mooy nañu góorgóorlu ci yar ak i teggin xoolante dimbalante ndax quartier bi mooy xeexukaay saagante amul njëriñ waxalu ñaaw amul njëriñ leneen li ci des amul njëriñ kon nag maanaam Modou ñii nga xam ne tey moo la fi indi tey wax dëgg yàlla sonnoon na ci loolu ba démb ci suba ñëw na ci man wax ma man moo ko beneen xal ci doomi maanaam xaali bi man leen amul benn jafe-jafe góor jigéen man yéen ñëpp yëg nañu kon nag moo ngi leen di sant yàlla na ci yàlla ndax ñu ngi yàlla mi jàppale yàlla mi jàppale yàlla bu yàlla tas sa yaakaar léegi nag wax ji gudd gàtt amul solo waaye suñu kii mooy seen constat bi am na it suñu ñaari sëñ yu fi nekk nag yoo xam ne ñooy kilifa dëkk bi kenn ki suñu doomu sëriñ la muy wasila maam Cheikh Mbaye fële dafa dem Louga gàmmu ji woon keneen ki Modou Mbacke lañ koy wax dafa dem Touba ñëwagul waaye ñooñu ñooy kilifa dëkk bi du ñu def lenn lu ñu yëgut te bu ñu ñëwee danaa jox rendez-vous ne leen fekk xalifa ñëwoon na fii lii la bëgg danaa ci waxtaan ak ñoom wala ma woo leen téléphone incha allah bu ma faatu kon xalifa noo ngi lay sant noo ngi lay gërëm def ba lu rafet dox nga ak mbokk ñëw nga fi ngir yàlla bi nga bëgg yàlla nga yàlla defal ma jox ustaas bi mu def ñaan ñu door a waxtaanal bu fekkee am na jigéen ñi koy wax mu wax di sàkk ci yéen ñu ñaanal ñu jàmm yàlla muy borom jàmm yàlla na defal jàmm ñun ñëpp li nga xam ne moo waral jéego yii nag maanaam liggéeyal sunu borom la ci aw xeetam ci aw askanam ndax su yàlla dogalee nga bëgg yor réew mi te yor réew mi weesu lu nekk seen serviteur nekk seen mbindaan nekk seen ku leen di liggéeyal loolu lu am sens lu am solo la kon képp koo xam ne mu ngi jóg ngir loolu dañ ko war a ñaanal la nga xam ne moom mooy objectif am ak bëgg-bëggam bu àgg ca kon sëñ Khalifa ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom leeral saw yoon defal la tawfeex ci li nga xam ne moom ngi wut mboolem ñi nga àndal ak waa dëkk ndax njëriñu dëkk bi rek comme ni nga waxee sànq képp koo xam da ngaa jóg bëgg a jiite réew mi pour jëriñ réew mi liggéeyal réew mi rek la waaye du pour jëriñoo ko wala tëdd réew mi di leen liggéeyal waaye yow yaay takk sa digg di liggéeyal réew mi kon nag loolu lu am solo la kon képp koo xam ne da ngay jóg di woote loolu rek war nañ la ñaanal la nga xam ne am nga ci yéene ju rafet saa yoo jotee loola yàlla suñu borom dimbale la dooleel la ba saa yoo àggee ca loola la nga amoon ci yéen nga mën koo concrétiser nga mën ko valoriser kon wax ji du gudd foofu rek lañ koy yemale di ñaan yàlla suñu borom def taw la ñuy def bala ñoo nuyoo parce que bu ñu waxee dañu war ñëw yàgg na il est minuit moins 7 vraiment baal leen moo ngi baalu bu baax di baalu lu bari parce que nag surtout su fekkee say waajur la ak say kilifa nga toog la c'est pas normal maa ngi jéggalu ci yéen ñëpp vraiment di baalu ci turu délégation bi nga xam ne moom li ñu àndal ñuy ay maire ay adjoint au maire ay responsable yu bari yu ñu àndal mais suñu bunt bi wax nañ ko léegi mi ngi nii mooy Cheikh Mbacke mooy suñu bunt fii mooy maire Paner mu ànd ak ay jarbaatam ak i doomam ñoom Cheikh ñii ñi ngi nii ñoom laa tudde ñetti doomu Penda Naar yi wax dëgg yàlla ñoom it ñu ngi def liggéey bu mucc ayib tànk yi nag dama wax ni balaa moo doon politique tànku mbokk la quand Cheikh m'a expliqué ni ma am nga ay nijaay ak ñu bokk ak say yaay ak say ñu bokk ak say bàjjen dama am curiosité ñëw ni il faut que ma xam leen hésité naa de xam na ni dama sonn mais arma machine mooy say mbokk fa ne te xam nga nit ki amoon loolu say mbokk surtout nag su mbokk yoo xamul
et vraiment may bëgg trop di baalu ci homme politique yi mais dama ñëw pour d'abord xam ci samay mbokk yëglu ci samay mbokk nuyu samay mbokk wax leen ni ku bokk ak ñoom deret ak meen parce que loolu lañ ma expliqué ñii ci meen bi la ëppee samay mbokk yaay la ñoo fi ne ma bëgg trop vraiment bëgg trop donc maa ngi rafetlu loolu parce que au moins am naa fi yokkute tey bon donc géño gi dugg na parce que dama woon sama yaay rek la mais ak sama pap donc vraiment dama bëgg trop merci beaucoup ci li ngeen ma may loolu ma am occasion parce que nit nag amoo lu dul say mbokk te ñun ñu ñuy gindi dafa baax ci ñun parce que damay tooñ sànq ma ni sama ñoom papa bañ jógee Waalo ñëw Dakar ñoom am nañu chance xam Waalo mais ñun xamuñu Waalo lu bëree bëri loolu mooy suñu malheur dañuy mel ni ñoo ganaar bu amatul wala xar bu amatul fuñ ko takk fu nekk nga tëñax fa et da ngay dem ba am suñu âge nag bëgg xam say mbokk moo tax ñu ñëpp di tiitaroo Waalo wax ne te loolu ñu ci wax lu bari rek ñu xaw gàtt donc yàlla na leen ci yàlla bàyyi kontaan naa lool muy góor ñi muy jigéen ñi mes cousines mais samay jarbaat vraiment maa ngi bëgg ci loolu xam leen ni daal seen mbokk ngi nii ñaareel bi ñu ñëw seet si ay citoyen ak nit kilifa ci dëkk boo xam ne dañu gëm ni war nañu mën ànd ñun liggéeyaat soo ñëwee fii d'abord soo awee ci yoon yéen soxlawul sax ngeen di wax soxla bu leen ngeen di wax bu leen waxee sax li nga ku ñëw ba fii di nga xam ni lépp dëgg la ku ñëw ba fii soxlawul yéen bu leen wax dara vraiment ku fi ñëw xam nañ ni après 60 ans d'indépendance su fekkee ne nañu liggéey nañu waxuma ne jéemuñu de mais li des a ëpp li ñu def loolu moom mooy dëgg gi wóor teg yéen moom bu leen wax dara ku fi bëgg a ñëw campagne danga naan ko rek kaay mu ñëw xoolal boppam ngeen xool ndax su ñëwee dana waxati leneen parce que fii kenn fi ñëw di bàkku lu fi nit ñi def dara je crois que c'est ça qui est important moo tax mooy ñaareelu yëf bi tax ma kontaan ma ñëw fi mbokk gi ma fi xam mais surtout nag xam nga depuis juróom-benni weer maa ngi dem ci dëkk yi man ni may politique yi sama wax du bari damay dem rek di xool mais surtout damay déglu nit ñi damay jàng ci nit ñi parce que ñi ma jàngal liggéey muy ay Abdou Diouf ak yooyu dañu foorul ci ay wax jëf rek la ñu xamoon donc fi mu ne lii ñuy dox nii li tax ñu tudde ko Mottali dañuy ñëw di root ci yéen parce que seen dëkk bii ak li ngeen di dunde yéen a gën a xam ku ne bu leen nangoote politicien ñëw naan dama lay defaral làmp dama la tous dara ci laa bokk mais dama bëgg wax rek ni am na yoo xam ne yéen a koy bañal seen bopp parce que dëkk bi nag kenn dofatu fi dëkk bi kenn dofatu fi dama ne yenn yi dafa koy wax wante dafa koy nangu kenn dofatu fi donc am na yoo xam ne bu leen ko nangooti ay Khalifa Sall ñëw fii danaa leen ngeen sànni leen kat ñu ni phrase départ dootu leen gis loolu moo xew moo tax ñun ñu gëm ne ñëw jàng ci nit ñi root ci nit ñi xam ci nit ñi lii seen soxla ak seen bëgg-bëgg ngeen dem xool nu ngay dooy dellusee ñu ngeen defandoo ko parce que nag réew mi fi mu toll yàlla baaxe nañu gis nga réew mi li ñu am ci suuf si li ñu am ci biir suuf si ak ci kaw mën na demale yóbbu réew mi kanam
li fi feeñ ci ñaar fukki at yi su fekkee dañu bëgg liggéey rek réew mi dana jéem ci juróomi at lu mel ni waratu fi am dëkk bu amul lampe dëkk bu amul dispensaire dëkk bu amul école dëkk bu amul tali dëkk bu amul ndox dëkk mais yooyu daf fi war jeex c'est-à-dire réew yi am li ñu am réew yi am li ñu yàlla may temps yi dama yéen dem ngeen Arabie Saoudite dem ngeen Makka dem ngeen Jedda loolu la ñu am de ñoom pétrole ak gaz la ñu am nañu pétrole ak gaz ñu boole ci ñun ñu am or am zircon am phosphate yàlla delloo ci waat nawet bi mu ngi tane di tane bon te réew mi war na mën jéb bi en tout cas ci kattanu yàlla ak ndimbalam dañuy ñaan ngeen ñaanal yàlla jox ñu réew mi danañu ko jox sax parce que dañ ma tere ni bul wax su ma ko joxee non daf ma koy jox incha allah mais li ñu gëm mooy ñun ak yéen ñooy ànd liggéey damay wax toujours ni yàlla daf ma baaxee ma jiite Dakar presque fukki at bi ñu gisee Dakar ni mu mele dañ ni Dakar li koy doxal mooy waa Dakar soo bëggee Dakar dem waa Dakar ngay jiital ci li ngay liggéey bañ ko defee ñeenti at ñëpp gis nañ Dakar changé ci réew mi même chose lay doon fii ku ko bëgg a liggéey su leen wóoloo doy leen boole leen jox leen ngeen liggéey seen dëkk ñun loolu la ñu gëm te loolu organisation administrative la ak ay réforme rek en tout cas am nañu yéene bëgg nañu liggéeyal suñuy mbokk suñuy réew ak suñuy askan ñu ngi ñaan yàlla mu mottali ko en tout cas su amee di ngeen xam ne waalo bi mën na liggéey te bëggal na ay liggéey ay mbokkam maa ngi leen di gërëm di leen sant. Mami ko di Njaay nga xamante ni moo jiite xale yi Kapsi macha allah di liggéey bu am solo moom tamit. Xalifa la ñu àndal lu baax a baax aussi. ñun ñii xalifa la ñu àndal di Mottali. macha allah xalifa la ñu àndal ñun ñii xalifa la ñu àndal di Mottali. moom lañ bëgg mag yi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko nangoo liggéey te bu nitee jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale nañu jubal wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal